alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain di am mbégte lool ci daje ak IMTV International Media TV ci weeru tedd wile di Ramadan nga xam ni dëgg-dëgg borom bi tabaraka wa taala bi mu koy wax sax ci alquran am na foo xam ni daf ko lëkkale ak alquran al karim ça veut dire que dafa bëgg attirer suñu attention ci weer wi dayoom ndax particularité am mooy weer wi ci lañu tàmbalee wàcc alquran na bala ñuy sori ci loolu ñu remercier bu baax waa IMTV remercier Alassane Salam di remercier nga xam ni mooy technicien bi waaye it di remercier Omar Ba nga xam ni mooy assistant ak Djibril Niang mi nga xam ni moo di coordonnateur bi di rafetlu bu baax seen initiative ma doon wax ni weer wi dafa doon weer wu particulier li tax mu particulier moo di wàcce biñ ci wàcce alquran al karim chahru ramadan alladi unzila fihi alquran alquran mi nga xam ni moom mooy moyen bi nga xam ni ku ci jaar jëfandikoo ko yow di nga am chance su mucc yàlla nag wax la ni gis nga alquran jooju ci weer wii laa ko tàmbalee wàcc c'est-à-dire dafa laa bëgg ni pëkk-pëkk ni la kat kon kat bàyyil xel weer wi parce que dafa lëkkale weer wi ak alquran al karim chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan fa man shahida minkum alchahra falyasum nee na alquran jooju mooy njub alquran jooju moo teqale dëgg ak contraire am kon nag ci waxinu wolof rikkiwaay koo xam ni yàlla may na la nga nefi fa man shahida minkum shahra falyasum na ko woor loolu nag fa man shahida minkum shahra parce que c'est pas évident nit ki fekke koor gi ndax daaw am nañu ko fekke woon ren ji fekke wuñ ko kon nag ku am chance bu toll ne fekkee ramadan di koor na góorgóorlu nag woor ko kon nga xam ne am na lu mu ci dëxëñ lu bare bari loo xam ni ci yiw ku am chance yaa ciy bokk xam nga sax li mu ci teg koo xam ni danga feebar walla nga nekk ci tukki man nga koo leb de waaye na nga ko fay ndax nga mën a am tuyaaba jooju mu di weer woo xam ni dëgg-dëgg imaam yi wax nañ ci ba tey mais weer la woo xam ni li muy régler dafa bari sax nag nit ñi buñ sori woon seen boroom sax nag weer wi dinañ góorgóorlu ñi sant ñang ak jeng ak ñooñu dinañu góorgóorlu bay jaamu yàlla correctement kon da ngay xam ni am na leneen lu mu àndal loo xam ni dëgg-dëgg ci weer wi rek la am xoolal jàkk yi raar na nga gis ay jigéen yu génn di julli ak mbooloo mais jàkka joo dem di nga fa fekk soxna yi ñoom ñëpp ñu mobilisé wu ànd ak seeni càmmeñ di góorgóorlu di jaamu yàlla kon da ngay xam ni et puis yëg-yëg bi ngay am tamit ci biir koor wuute naag yëg-yëg bi ngay am ci leneen lu dul koor
ndax yëg-yëgu dellu ci yàlla yëg-yëgu nangul yàlla parce que it ku santaane woon koor ci mbindeef yi defe naa ni ñi lay topp du bari mais yàlla sañ-sañam moo la mën a wax ni xiifal maral nga nangu ko ak xol bu yaatoo yaatu donc loolu beneen particularité la boo xam ni mi ngi fii soumission la yàlla moo la sant parce que moo am droit sant la imposé la ko sax nag soo ko mënee te defoo ko loolu lam lay jural mooy ay duma ëllëg yàlla nañ ci yàlla musal ala kulli xaal weer la woo xam ni weer wu tedd la ba pare waxuma rek weer wi rek mais am na yeneen bis yoo xam ni yàlla daf ko dugal ci biir weer wi ngir rek nga am point plus de point waaw inna anzalnaahu xam nga fële unzila fihi al quran ci lañ wàccee al quran mais fii mu ne la sax nag plus de précision mooy inna anzalnaahu fii laylatil qadr waxuma weer wi de mais ci laylatul qadr ci laa waaye commencé wàcce alquran muy benn bis wala benn guddi ci guddi yi koor nee na boo bëggee xam laylatul qadri boobu moom xayrun min alfi shahr junni weer yoo xam ni yaa ngi taxaw di jaamu yàlla di góorgóorlu benn guddi boobu nga dajeeg moom jaamu ci yàlla ñaan ko ci moo gën biñ koy xayma nee nañ romb na 80 ans 80 ans yoo xam ne da nga sax ci jaamu yàlla benn guddi boobu moo ko gën moo ko ëpp yow kii nag defe naa ni weeru wu ñu war a profiter góorgóorlu li ñu man ci jaamu yàlla ñu def ko ci góorgóorlu ci parce que jaamu yàlla aussi ñu taxaw ci tuuti jaamu yàlla bu ñu koy wax sénégalais yu bari nag ak jullit ñu bari dañuy jàpp ni rek mooy ponki lislaam yi seede bi ginnaaw bi nga seede ni yàlla kenn la seede ni sayyiduna muhammad moom la yebal ci ñun julli woor joxe azaka dem màkk dañuy defee ni diine ji foofu la mais lépp loo xam ni nit ki da koy def te yàlla tax muy lu baax dafay dugg rek ci cadre jaamu yàlla boobu moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni tabassumuka fi wajhi axika sadaq sa mbokk nga dajeeg moom ubbi sa kanam muuñal ko ba mu ñeme la xolam féex nee na loolu rek sarax la moo tax yonent bi tamit mettre ñu en garde di wax ni laa taxqiranna min al maarufi shay'an lu baax bu ci xeeb dara nee na walaw an talqa axaaka bi wajhin talq même bu fekkee ni mi ngi yem ci nga dajeeg sa mbokk rek ak kanam gu leer mu pare pour mën a dajeeg yow pare pour wax ak yow ñime la kon yooyu yëpp boo ko gisee danga day mën a dugg ci jaamu yàlla ñu ne la nag fii moom benn boo fi def kenn xamul nu mu toll ci koor gi benn boo def kenn xamul nu mu toll parce que en temps normal jullit bi bu jaamoo yàlla def lu baax dañ koy fay fukk bii nag borom bi nee na moom bii moom comme ni ñuy waxee 1000% nangam pour cent ci téléphone yeeg yooyu nee na amul fenn fu mu yem koor moom buñ koy wax indil leen ma ko fii ba borom ñëw ma fayal ko sama bopp mu leer ci xadis yi ni foofu mbir mi dem mën naa dem ba 700 fois te ëpp na ko mën na ko ëpp ndax borom bi nee na wa ana ajzi bi koor moom sama moomeel la te man maa ci fay sama jaam bàyyi leen ko ba mu ñëw rek xam nga borom bi tabaraka wa taala li muy wax ci alquranul karim wala taqtulu anfusakum inna allah kaana bikum rahiman bu leen rey seen bopp ndax yàlla daf leen a yërëm dafa am benn jaam bu baax e dafa mas a wax ni yaa rabbi laka alhamdu ci sant borom bi rek yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi
li jalali wajhika wa azimi sultaani. yow sama borom maa ngi lay sant lu tolloog sa màggaayu jëm ak sa nguur ni mu toll. lu toll noonu maa ngi la koy sant. malaaka yi waroon na bind affaire boobu xamuñu nuñ koy bind ndax ëpp na ci ñoom. ñu dem ni ko sa borom de sama borom sa jaam bi wax na loo xam ne ñun xamuñu nuñ koy bindee. mu ne leen lu mu wax xam nga yàlla bu naan lu mu wax moom xam na. ñu dafa wax ni daal yow sama borom maa ngi lay sant lu tolloog kawe sa jëmm ji ak lu tolloog li nga yilif muy sa nguur. mu ne leen dellu leen ngeen bind ko ni mu ko waxee ba mu ñëw ma wax ak moom. xam nga kon dëgg-dëgg jaamu yàlla yàlla lay soob nu ko neex mu toll. nu ko neex mu toll. ñu nekk nag ci réew moo xam ni alhamdulillah réewu jullit la. ndax loo xam ni ñu ngi wax naan 95% wala romb na ko ci ay jullit nga xam ni tey jii lii wane ni benn lañu mooy weer wi ku ne sentir nga ni daf laa war nga woor nekkal lu ne nag bokkal fu ne mais sentiment boobu ñëpp a ko bokk. loolu alhamdulillah dafay dalal xel waaye ci defin yi léeg-léeg mu am jafe-jafe. yaakaar naa ni loolu lu ñu constaté la ñun ñëpp bu ñuy tàmbalee tey am ñoo xam ni dinañ xaar ba suba am ñoo xam ni gis nañu ci réew mi am na ñoo xam duñ leen gëm. sama benn oustaz ci sunu imam yi day wax naan problème bi nekkatul problème mu charia mais problème mu confiance la ndax ku ci ne wóoluwoo kenn. su ko defee man ngaa jiite nit sax fii ci jàkka ji mais dégluwu la ma ngay déglu sëñ ñang fële te diine ji dëgg-dëgg sañ-sañ bu ci kenn amul kenn amu ko ci. neexu la wax nag ci réew mi waaye loolu mooy réalité bi. diine yàllaa ko moom. su may julli man lañ koy laaj ëllëg su ma julliwul man lañ koy laaj buñ may fayit man la ñuy fay. kon nag jullit ñi war nañ trouver benn consensus jéem a organiser waat seen bopp surtout jullit ci Sénégal fii ndax it yàgg na fi mu ngi bëgg a yàgg. à chaque fois rek ay problème yu dul jeex wuute fii ñii nañu ñii fee lañ bokk moo tax ñu ñii fële la ñuy déglu yu mel noonu. te ak loolu yëpp da ngay gis ni dañ la naan place sàngam gis nañ ko fa place sàngam gis nañ ko mais man duma ko topp sama morom du ko topp mais maa ngi déglu leneen wala ma ni il faut ma gis. xam nga xam-xam aussi ñëpp amu ko. ñi ngi yàlla jox xam-xam ñooñu la ñu war a jiital ñu toog ñoom ñëpp bañ a exclure kenn. lii proposition la maanaam këri diine yëpp ñu ñëw parce que diine sax këri diine dañ koy wax di rafet la ni muy diine xajul ci kër kenn xajul fenn fépp la. këri diine yi ñëpp tariqa yi ñi tudde salafiste ñi ibaadu yi ñëpp ci Sénégal lañ dëkk. ñu toogandoo indi seeni borom xam-xam ñu toog tëral ay choix loolu defe naa dinañu dimbali ñu ne bu priorité bi daal mooy ñu gis ko fii ci Sénégal mën na nekk waaye bu fekkee ni Gambie gis na ko mbaa Mauritanie gis na ko ci sous-région bi wala Mali wala Côte d'Ivoire par exemple war nañoo mën a woor parce que ñëpp mus ñoo gisandoo abadan da ngay gis wala ñu gisal kon nag ki nga xam ni yéen a bokk bëccëg yéen a bokk lépp bu déparé woon tey ji këram bu fekkee ni bu jëlee avion quelque 45 minutes mu ñëw kooku defe naa ni war ngeen mën a bokkandoo boo gisul it mu gisal la mbaa nga gisal ko moom. lii daal yaakaar naa ni doon na saafara problème bi. mu des beneen point boo xam ni doon na rafet pour que ma aborder ko mooy les habitudes yi ñu am ñun. c'est vrai am na ñoo xam ni bu koor gi ñëwee ñu ngi góorgóorlu di jaamu yàlla ca façon ba gën a mat di moytu lu bari loo xam ni bu dul woon koor xëy na
war nañ ko sax moytu waaye bu koor ñëwee dinañ gën a góorgóor mais ñooñu ñu ngi fi waaye am na ñoo xam ne ca beneen côté ba ñu ngi ci liñ nekkoon démb ak barki dem ci tux mi am na ñu dul woor di tux di xër nit ñi te yëgaluñ ko sax seen yaram la darara wala dirara lii la diina jàngale mooy bu lor bu la kenn lor mais da ngay gis ñoo xam ni dafa mel dañuy ñaawal sax te suñ boppal ci suñ biir lañ bokk nag ay jullit lañu ci li ma jàpp mais di nga gis ñu yor comportement yoo xam ne dëgg-dëgg muy góor wala muy jigéen ci col geeg ci lépp da ngay gis ne am na ñoo xam ne Ramadan moom dafa changé wul dara ci liñ daan def ma defee ni nag respecté sa nit sax sa mbokk sax war naa tax nga sàmmoon teg yu bari bu fekkee koor gi yow joxoo ko boobu gëdd it am na ñu nekk ci sa wet jox ko boobu gëdd war nga leen jàppale ci lool kon taqwa bi nga xam ni alquran dina ko wax defe naa ni catégorie gii may tudd nii moom koor moom taqwa defu ko ci ñoom parce que ñoo sóobuwul yàlla du joxe gratuitement yàlla du joxe gratuitement lu mu la jox rek sa effort mi ngi ci sa loxo ngi ci li wolof di wax naan ndimbal na ca fekk loxol borom loolu benn réalité la xam nga alquran al karim mënoon naa jël risaala bii nga xam mission bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dugg ci xol yëpp dugg kër yëpp waaye lim ci daj xool ko xare na ci damm nañ ci bëñam génn nañ ko màkk gi nga xam ni moo ko gënaloon fu ne waaw ba muy wax sax wan ginnaaw màkk naan ko wallahi innaka la ahabul bilaadi ilay yow màkk amul benn réew bu ma la gënal walaw la anna qawmaka axrajuni ma xaraju bu dul woon sa ñooñ ñoo ma génne kon du ma génn di dem Madina wala fenn kon da ngay gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne daj na ko pour que mission bi mën a jàll yow itam nag pour nga am li nga bëgg il faut nga góorgóorlu boo xoolee sayyidatuna Maryam li nga xamee ni am na doom fatigué amul lu mu lekk mar na xiif na yàlla ni ko xoolal garabu tàndarma gaa ngi noonu waaye nag gësamal wa huzzi ilayki bi jiz'in naxl na nga gësam nag moo tax yàlla lu mu lay def da ngay góor wala zin